jërëjëf mbokk yi tox note yu baaxoo seetaan Sénégal wépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñu ngi suñu entretien tey nag Moustapha lañu dalal, moom mi nga xam ne mi ngi ci parti bi nga xam ne mooy teranga Sénégal ci ginnaaw docteur Abdoulaye Niane. Tey nag moom la ñu dajal dalal suñu émission, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité, fas yéene waxtaan ak moom ci politique, fas yéene waxtaan ak moom ci parti bi mu nekk muy teranga Sénégal. Ku baax ki maa ngi lay nuyu, di la nga nuyoog mbokk yi tox note yi nga xam ne ñoo baaxoo seetaan Sénégal wépp. Soxna Ami, maa ngi lay fay di la ziar bu baax ginnaaw bu ñu kennelee suñu borom, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di sant suñu wajur. Soxna Ami, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di ziar aussi bépp internet boo xam ne yaa ngi suivre wala ngay bàyyi xel site bu di Sénégal web. Ay Thio, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare Sénégal nuyu mbokk yi tox na di ñuy seytaan, dañuy commencé suñu waxtaan rek. Tey bu ñu noon wax Moustapha mooy kan ci wàllum politique, jaar-jaaram ci politique, rawatina parti bi nga nekk, lan nga ñuy wax? Waaw, Moustapha de benn taalibe la, benn ndong la bu juddoo Touba, yaroo Touba, màgge Touba, dugg ci politique ay année 2017 parce que ñun dañoo amoon yéene, maanaam doon rêvé am benn leader boo xam ne non seulement ci département bi wala sax ñu ne Touba nekk koo xam ne aussi day am xam-xam ba pare am engagement bu mat sëkk. Ñu ànd ak moom am yéene soppi li nga xam ne moo fi nekk depuis 60 ba léegi. Parce que boo xoolee politique Touba, politique la boo xam ne nit ñi am nañ yéene seen département soppiku soppeeku, waaye ñi ñi jox seen kaddu chaque jour ñooñu ñoo leen di war. Loolu moo ñu engagé, moo ñu motivé, ñu nekk ci depuis 2017 di ko xeex ci parti bi di teranga Sénégal, en tout cas ak docteur Abdoulaye Niane. Ayo, yaa ngi biir teranga Sénégal nekk ci wetu docteur Abdoulaye Niane. Ñëpp xam na ne bu yàggul def ngeen benn meeting boo xam ne ci Mbacke boulevard bu Ndoyen. Yaakaar naa nit ñu bari fekk si woon na leen. Lan moo doon objectif bi? Rawatina discours yi nga xam ne bi nit ñi fekk si leen, ndax bu ñu ne docteur Abdoulaye Niane rek dañu naan doomu Touba la, sa ñu bari ñi ngi doon wax ndax Touba kañ lay am candidat boo xam ne biir Touba la nekk. Tey ñu gis docteur Abdoulaye Niane sos parti ba pare doon doomu Touba, sa ci wàllum njàngam yaakaar naa ku ci kawe la pare doon doomu Daara Fadoos. Tey meeting boobu lan ngeen ñu ci mën a wax, ndax gis na ne élection yaa ngi jub si? Waaw, bala ma lay tontu ci meeting bi, damay présenté internet yi kan mooy docteur Abdoulaye Niane. Touba la juddoo, fii la yaroo, màgge fii, doore ci njàngam, doore am njàngam Daara ji di Longor May. Eggale ko ci Nasru Daara Serigne Ibdou Hakim, bi mu fi jógee Serigne Abdou Fatta Mbacke dugal ko ci école privée Serigne Cheikh yi, mu jàng fa tubaab ba yàlla dogal mu dem Bordeaux, ba yàlla dogal li mu dogal mu am doctorat. Servir inspecteur, nekkoon inspecteur des impôts, maanaam jaar ENAM génn nekk inspecteur des impôts. Moog Ousmane Sonko ñoo duggandoo ENAM, ñoo génnandoo, waaye bi ñu génn moom moo nekk major. Kon foofu mën nañ ne moo ko raw bi ñu génn ñoom ñaar. Ñu servir, mu servir impôt fukki at ak juróom, 15 ans de service mu def ko, nekk ko impôt. Kon kooku xam na lan mooy état. Bi muy génn aussi dafa démissionné, xaarul ñu dàq ko. Dafa démissionné ndax lan? Ndax dañuy bu ñu fàttaliko Serigne Cheikh bi muy tabax école yi ci Touba, li jiitoon ci xalaatam bokkoon na ci ëllëg nañu jàngal suñuy ndaw pour bu ëllëgee ñu bokk ci ñiy jiite réew mi. Ndax bu ñu jàngalul suñuy doom, bu ëllëgee ñeneen danañ jàngal seen i doom, ñu ñëw jiite ñu seen i jikko. Su ngeen xoolal loolu moo xew nii ci jamono jii nii. Parce que am na ñu ñuy jiite non seulement mais ci seen i jikko la ñuy jiite. Ndax yéen a leen gis ci ensemble bi ñuy saagante, ñi ngi xasante, ñi ngi nangam. Su boobaa nag ñi nga xam ne ay gor lañu wala am na lu ñuy ruus wala am na lu ñuy moytu, ñooñu dañuy am dañuy féete côté bàyyi ñi nga xam ne nii ñoom saagante xasante mooy seen jiite. Moo waral tey jii ñoo ñuy teewal ensemble chaque jour ngeen dégg ñuy waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw. Loolu lañ jàpp ne mooy politique. Te ñun loolu dafa bokk ci li ñuy xeex. Parce que ku xam Touba xam ne Serigne bi li mu fiy ñaan am na ba pare, mais nag ñun dañoo war a bokk ci ndaw ñu koy jëmmal. Moo tax ñu topp ci ginnaaw Abdoulaye Niane di xeex loolu, di ko dox, di ko wax ba agsi fii. Ayo, ginnaaw bi nga leeralee kan mooy docteur Abdoulaye Niane, yaakaar naa mbokk yi tox na di ñuy seetaan. Képp ku ko xamul woon rek boo suivre émission bi di nga gën a xam Abdoulaye Niane mooy kan. Ginnaaw bi mu ko présenté muy doomu Touba, yaroo Touba, mën naa ne la génn dem jàngi ñëwaat Touba comme ni ko kilifaam gu baax googu bëggee woon rek, am ay kàngam yoo xam ne dañuy jóge biir Touba jàng ba doon Daara ci réew mi. Tey ñu gisoon doon na fi directeur campagne bu Ousmane Sonko, ñoom ñaar àndoon nañ ci benn coalition, gis nañ ne coalition bi dafa mel ni dafa tas. Lan nga ñuy wax ci diggante coalition bi si ñëpp xam nañ ne ku ni moom docteur Abdoulaye Niane rek danga naa Ousmane Sonko, gis nañ ay jéego yoo xam ne defoon nañ ko ci élection yi. Waaw, àndoon nañ présidentiel 2019, waaye avant président 2019 boobu ñuy ànd, Abdoulaye dafa prouvé ndax bi mu génnee
impo servir fa 15 ans genn di jangale université bu Bambey bi parce que monono jangale sax université bu Dakar mais dana na djégué sama raison muy raison de djibel di bawol muy jangale fi ci Bambey créé won na ben mouvement tudé ko teranga Sénégal bi moko né ba légui don jappelé jigéen ñi ci politique développement di jappelé ndaw ñi manam di leen financer ci ay financement yo xamné téggu ci dara di aussi di défal nit ñi ay formation demono tamit élection législative 2017 ndax élection 2000 élection législative 45 listes lañ nékkon législative mom mo jëlone 15e kon koku amna lu mu liggéeyone avant muy and ak Ousmane Sonko yalla mi dara tawul dogal ak sabotage bi amone ci élection 2017 yi motax mom jallul député Ousmane Sonko Piliforest la jallé mais gëm na né bu élection Touba jallone mom fiefam di daraku dos jall gëm na né kon na gëni assemblée lo ko fekk lool nak bi mu amé ba jall mom taxul mu décourager parce que dafa am engagement ba lay gëm né mom mën na nek président de la république ñun ñi and ak mom tamit ñu gëm né président de la république dana yéwo ci dëkk bi lolo tax ñi kon nit and ak mom ba légui yalla dogal présidentiel 2019 ñew andut ak mom ki ñu ngi waxati demul bopam Ousmane Sonko wo ko waxtaan ak mom pour ñom ñaar ñu and def coaliser waye téwul bopam mi kek partem ñu demone coalition and 2019 mu tégon ko nam mu nek aussi directeur de campagne am ñu liggéey bu rafet kon nga xamné Ousmane Sonko limu jëlone limu amone ci élection yi jëlone 3e lolu teranga Sénégal Abdoulaye Niane daf ci liggéey lu ama am solo ci département bi liggéey ko ci réew mi aussi ay ciow mi ngi non ginnaw bi nga xamné léral na rek ci élection yi nga xamné ki nga xamné moy docteur Abdoulaye Niane andon nako ak Ousmane Sonko dañuy di kat ci meeting bi ndax yakarna luñu xawa yittel la ndax dañu né département bi tay mu doon doomu Touba doon département bi trouvé am lu mu def mbacké ba nit ñi gis ci yeen résultat yi ndax mën nga ñu fatali tay mbacké joju lan mo doonon sabab bi rawatina bi ngeen démé ba ñi gis nit ñi liñ leen wuyse waw mbacké ji sabab bi rek mo doonone ke ne dañu liggéeyoon ci benn côté ci Touba ñu tok ne ñun gëj nañu yëngu benn semaine bu diiru une semaine rek ñu nañ def benn méga meeting bu ndaw balay nawet bi di dugg mo waralon ñu dajale lenn ci responsable yi parce que ñoo ñu ngeen ba fekk nonu ñi ngeen gisoon nonu ci meeting bi ay nitu teranga Sénégal yi woor lañ yo xamne dañu jënd ay carte membre bokku ci parti bi nek ay responsable pour ñu soñu len nak ñu nañ dajale quelques personnes yo xamne ci dëkk bi lañ dëkk dajé ak ñom def méga meeting waxtaan ak ñom mais japp na né bu ëllëgé buñu dajé ak ñom dana gëna yaatu loolu benen bi moy buñu ko gëné yaatal gëm nañu dana gëna yaatu loolu motax ñi nga fa gisoon non ay responsable kessé lañ ño xamné teranga Sénégal lañ bok ay nitu teranga Sénégal lañ aussi ñu defoon ko tamit invité won ci ay kilifa ñu ñëwoon ci muy ko melni Abdoul Mbaye ak ñeneen ak ñeneen ño xamné ñi ngi joggé won Dakar ñëwoon fi ci Mbacké muy gis ngeen ko machallah meeting bu amone solo la bo xamni amna réussite totale ba tay mi ngi nonu Moustapha lañu jakarlo Moustapha élection ya ngi jupsi taxawayu teranga Sénégal lan la ñepp xamna ne fi mo maire bi señ be koy falal bopam way sen taxaway lan la waw soxna mi lol bo ma ci laaje dama ci sawara tontu ndax taxawayu teranga Sénégal parti teranga Sénégal tax ay ambition nationale la ambition nationale nak buñ ko waxe moy djeggina élection locale djeggina élection législative kon présidentielle 2024 lañ wax inshallah élection départementale nak manam élection locale lañ djublu ni ndax kunu xam dëkk bi xamné dëkk bi commune bi fi nek señ bi moko jox kuko neex lolou amuñ ci lén luñ ci wax ndax ñun ay talibé lañ ci dëkk bi lañ dëkk ndigal lañuy wé waye li di conseil départemental nga xamné mo jitu maire ci raison bi lolou ñun mom lañuy laaj diko di ci dagaan baatu askan wi ndax gis nañ dëkk bi am nay jafé tay conseil départemental am na ndëriñ wayé tay askan wi nga xamné ñoo dëkké ci département bi rawatina Bir Touba tay bo defoon bo waccé won sa micro bi nga def micro territoire ci mbéd mi nga laaj nit ñi ndax xam nañ conseil départemental wala ndax xam nañ ndariñu conseil départemental ñu néwala ci ton ndax xamuñu ko gisunu ko ñun nak loolu lañuy xéx inshallah élection bobu élection yi ñu jëm suñu mbeur di docteur Abdoulaye Niane candidat la ci élection conseil départemental yi ñu jëm inshallah te au niveau national aussi bép commune bo dégg ci Sénégal inshallah dañ fa am liste dañuy dem bu soobi suñu borom manam implant nañ ci réew mi yépp waye nak ñun suñu fief bi di département de Mbacké inshallah gëm nañ né dañ koy jël bu soobi suñu borom ay ciow mi ngi nonu dañuy dugg rek ci pecc xow bi nga xamné na ensemble national so nga xex na fa demb gis na ki nga xamné moy ministre de l'intérieur li nga xamné yak nañ ko ci bir ensemble national bi nek mu fatali ko xamné amnañu fi nekko yor ay pouvoir sa instant bi ñu toll ñi ngi bay ñam mi ñi ngi ci lanen di nelaw tay pecc xow bi ngay gis yeen say ci ensemble national bi Moustapha lo ci wax yeen say nga xamné ciow fi nga xamné man na ne la ñafa nek askanu ñoo leen yabal rawti na sénégalais sa dafa melni sénégalais dañ leen commencer wéddi soxna mi ñu nalako legi ci bir wax ji xeyra da nga bëgg mu gëna leer ndax
dafa am lo xamne ñun bu ñuy tan ñun ndaw yi ñu wara téewal ci pencum ndaw reem ndax nit bu fekke da nga joggé lu tolné ab département fi raw département Mbacké mo xam kébé mer la mo xam fu mëna doon nga joggé fa sa waago tan la né la yow ya ñuy téewal ci pencum ndaw reem nit koku dafa wara nekk nit ku correct dafa wara nekk nit ku yiw nit ku amité guen waye nak lélé dafa melni ñun ñoy faté ñi ñi tan ndax défé na né fu melni assemblée Sénégal yabal fa ay ndaw yeen ngeen représenter Sénégal yépp defal ay privilèges dila fay dila fayal jox la auto jox la carburant di dundal sa njabot dila defal lepp war nga xol bu baax ak li ngay dox ak li ngay wax ci assemblée nationale ba lool du dara lu ñuy ñaawlo Touba par exemple tay ñi nga xamne ño téwal ño fa téwal département bi gis na ku fa doon saga nenañ nangam la sante Mbacké la sante mais man lool du lumay rafetlu dumay rafetlu ndax gem na né képp ko xamne yow département bi nga fa téwal rawati nga sante Mbacké amna carte yo xamne wurtu génn ci salam mi man rafetluma lolou sincèrement mais nak dañu géré département bi dé ñoo deug la ñom ñoo gagné won élection législative ñoo gagné won élection yi ñu genn ba ñom ñoo ñu fa téwal waye nak chaque jour ko jëfé buñ waxé nga dar sa gemmi lolou nak sincèrement du lumay rafetlu ma bëgg ëlëk buñuy tan ëlëk ñañu wara téwal ñu xol bu baax ñiñi tan ñan la japp na tané fi mo dess tan bi mo dess parce que ñiñi représente war nañ nek ay nit ñu yiw war nañ nek ay nit ñu correct ño xamné buñ waxé ñu né ah ki ñi ke Touba lañ joggé wala ñi ke département de Mbacké lañ joggé parce que Touba non seulement département de Mbacké mérito na lu upp lolu mais nak fi comme ni ma lako waxé rek bo nekké asgor nek ñu kiwu da ngay moytu parce que do bëgg xassanté do bëgg saga do bëgg wax lu ñaaw mais ñeneen yi nga xamné dañuy xulo ko xassanté ga wax ju ñaaw ñom ñoy buxanté yow bo dé asgor da ngay moytu bay leen ñu jall mais so leen bayé ñu jall da ngay dégg ñu saga wala ñu wax lo xamné du neex askan bi légui nak lool nak ñun dañ ci wara dox dañ ci wara xex ñun bokku na ci luñu taxajuk ñu jël ay borom xam xam yo xamné seen xam xam mat nako seen judd mat nako seen yar mat nako ñu téewal ñu ci pendum ndaw rémi ñu téewal ñu ci conseil départemental ëlëk ñu ji ci rémi inshallah parce que gëm nañ né président la république sa mëna yéwo ci dëkk bo déggé ensemble ma kenn né man mi député diw la nan la lay def lool damay déranger parce que aw askanu lëm fal la ngab département ñu fal la nga joggé fa tayji ba nga fa joge lol moy saga nga won ginaaw ndax tayji buma gisee ko joge ci département bi ñu fal la yak am ci yow yaakar nga dem na député diw la lol moy saga nga ñala fal ñan ngeur nga téewal len parce que ngay dem di xol entre ben doom adama xol entre askan wi entre rew mi entre département ba nga joge lol pour man saga askan wi la yabate la nit buñ la té bo téwé ci pencum ndaw rew am fa ben mandat juroom at la wala juroom ñaar at da nga wara xam sa bop xamni li nga nek day jeex ëlëk ñeneen dañ fi ñëw te amna ñeneen ñu fa jitt won ñen ñi sool lañ leen ñen ñi ngi dox ne ci leneen Aïcho batay Moussa Fall lañu jakkar lool ci débat bu am solo Moussa Fall ñu bari ne docteur Abdoulaye Niane mburok soob dafa mel ma wara doon gloria bi ñing koy for ci wewu bay tay lan nga ciy tontu nan leen ginnaw Idrissa Seck démé ci ginnaw Macky Sall docteur Abdoulaye Niane mo ci dess yakkar na ciow lool ginnaw bi nga xamé coalition bi mok sonko tasna loy tontu ci lool loolu mom ay reey la may def parce que ñun gëmu ñu ne dañu wara nek gloria bi wala dañu nek vitalé bi wala nangam wala sugar ci dédé ñun nak waji dañu yeb ndax xamna né ñun dal lay japp ay poncek ay gloria gi ñak fayda yoy gëm na né Sénégal ëpp na loolu te gëm na né aussi du Abdoulaye Niane moy sukural kenn poncem wala mu lay glorial sa poncé ñun gëmu ñu loolu dédé parce que bu fekkone état mo ñu ñor fañu jaar ba dugg fa du fi parce que opposé lu metti la opposé lu metti la parce que li ngay défal askan wi parce que nak ñun ñi ngi défal nit ñi ay financement défal lañ leen ko dem nañ sax bay défal ay canalisation ci dëkk bi parce que bo jogé Dar Khoudos jëm Daru Moussi tay ji bo fa jaré teranga Sénégal mo canaliser fofu non défar ko ba Touba ji kanam tay ñew di canaliser fekk ñu ci kon ñun ñi ngi doon liggéey ci dëkk bi inondation bu amé ci dëkk bi dañ ci doon yëngu di dimbali nit ñi def di défé adhésion d'eau di défal nit ñi ay formation céréales ak yenen té loolu yépp nak ci ay poste lay jogé té luy jogé ci poste nak mënta daj ñëpp mënta bari waye liñ man ñing koy jëm ngeen japp na jéxalu leen tax ngeen bëgg ranger ci ginnam président Macky Sall déggolé wala loolu xoma foko jëlé mais délo ko fanku jëlé won ñun waji ñoo dem parce que buñ doon dem duñ aksi fi parce que nak ay atangani 4 ans wala nangam ñingi ni di opposer nek ci muy metti té gëm nañ né buñ bëggono dem suba man nañu dem wala bok buñ fekkone né pouvoir ñu ñor bañ joggé rek lañu dem pouvoir parce que ko xamné def nga 15 ans impôt koku xam nga état xam nga état di doxé waye nak bersun yoonu bop gëm ni ëlëk man nañ nek président de la république nek ko ci département bi comme ni senghor nek won président de la république deuk joal Abdoulaye Wade nek won ko président de la république kébé mère Abdou Diouf dekkon Njambour Louga Macky Sall mi tay ku dem Fatick xamné fa la deuk donte fam ñëk joggé de ngeen xéer yanam démé waye nak da mu joon tuko Fatick ñun non lañ gëmé né président de la république man na yéwo fi Touba ëlëk ñun non lañ gëm
Moustapha ciow ngor jigeni mi ngi ne khas ci actualité le ci Sénégal ñu bari ñu ne président Macky Sall dafa ko wara jéxal mu jéx ñi ngi koy giñ wali sék baye ciow amon ci yenn imam ñu convoqué won yow mi nga xamné politique 5 nga tay lan nga jangaté ciow yoy nga xamné mi ngi commencé bari Sénégal ci amana daaw ñu ko fi gis avant tout dama nan la batte politicien bi ma wax dama buma sañon doum buñ mako tuddé ndax fi boné politicien rek dañuy jël politicien yépp duggal len ci ben pot ndax comme niñ koy waxé dem nañ ba wa dañ né politicien yi buñ soxla wa Touba dañuy ñëw suuy sen pep après jigéen Touba yi jëkënté ñu for ci liñuy for ku ne dem défé sa dëkk bayyi Touba rek mu melni méron ñun duñ politicien yo xamné dañuy def politicien di naxaté dédét ñun doxuñu ci loolu gëmuñu sax nak politique de développement lañuy dox ku ñi andal ku ne dañuy fexé no yoko dañuy and dañuy fexé no yéwo parce que nak ci yeen ñi lañ toll kon ba de politicien bobu dama bëgg ñu dindi ko tek ne benen bi nga wax nak ci mbirum borom ñaari tour yi man sax duma faral di deglu musique don nak wali ku ne ci rew mi ndaw la neena ci rew mi xamna ko gis na ko muy yëngu aussi waye loolu bo gisee duma ci sori muy mbirum borom ñaari tour dafa nek lu 10 lo xamne bëgguma ko gaaw ci ndaw ma dama nit ñi dañuy gaaw di juger nit man bëgguma loolu may conseiller wali sek aussi tamit parce que nak duma wax luma leer bu fekke ne amna len ni gaay neen day promouvoir affaireu nang borom ñaari tour yi ma koy digg rek fekke da koy def wala bok laal na ci lolu nako bayyi waye ñeneen ñi nga xam dañ leen woyé oustazit ba lañu accuser nit ki dara na leen leer parce que nak mbir mom ku yor soxna yor njabot am famille nga jek diko traiter ay mbirum borom ñaari tour lolu 10 la ku nek dang koy xol sa bop wala nga xol ko sa frère man lolu bëgguma ko sincèrement suma sañon ñu ki aussi benen bi moy ñu xamé lan moy drapeau LGBT manam borom ñaari tour yi parce que bu fekkene luñu gis mu jaxaso rek ñu ne mom la kon na am lu may bañu tudde wa dina jaxaso lol wa dina jaxaso lol ñuy xol ñu jangalat nit ñi lan mo composer drapeau LGBT ban couleur jitu comme ni vert son rouge ak étoile ci digi bi ni drapeau Sénégal drapeau Mali ni mel drapeau Côte d'Ivoire ni mel ñu xamal nit ñi lan moy drapeau bobu non bo legge buñu gisé lu jaxaso rek ñu ne mom la lol dal buma sañe ñu xolaat ko bu baax benen bi moy gem naane nguur gi fi nek ni buñu criminaliser affaire borom ñaari tour yi ciow yi sew yi yep jeex nañ ko criminaliser mu jeex ay ciow ko client ñu bari neena président Macky Sall day yotu 3e mandat ñu bari neena 3e mandat warul am ñu ne affaire yeen say nga deg ñu ne 3e mandat warna am no jangate lool 3e mandat bi ñi wax day moy ñu 3e vague bi 3e vague dañ ko ñi tudd way ñew na parce que disna fan yi ay 526 ka ci ben jour lo xamne bi corona di corona ñu ron tej rew mi sax Moussa ta lool nak kiko indi lu kenn ku dul jitu rew waaw parce que nit tourner neena tourner économique lay def lool du tourner économique tourner politique la jeule ay nit kafring fuñ joon jowal fatik mbour dajale len ci auto ñu wër rew mi ngeen ni fay ay journée di jël fièvre diko transmettre diko tassaré motax fièvre bi tollu fi mu tollu dina président Macky Sall nga ko gi amut ma dem te ñew man mom la ko djign parce que nak duñu toll ci période pandémie nit ñi di moytu kenn ku ne wara tok fa nga tok parce que moytu bi musa jeex fièvre musu fi jog nañ wax deug sénégalais yi fièvre musu fi jog mi ngi dal nit ñi ci kër yi mi ngi wër ci kër yi way ñi ngi faatu ci kër yi kenn yego tay buñu démé ba am ben jour ay 526 ka lo xone bi fièvre bi di fièvre ñu tidlo nit ñi askan wi tej leen téélé na gene tax ba tay économie bi lu bari bari doxatul parce que ku nekk tay xam nga ne pandémie bi laal na la ak secteur bo meuna yego mo xam dawal ko sarret bi la mo xam jaay ko to gerte bi la mo xam xolli ko to gerte bi la mo xam kay jaay ci marché bi la mo xam ki dan jël ay marchandise import export diko jëlé bitim rew diko indi ci rew mi ñepp la impacté tay ji lo doon jënd ci ben ñaar lay jaar liko waral dara warul lu fitné yi ñu tégon tay bi lolu jéxagul mu wër rew mi tassaré wat fébar lolu man lolu la gis ay ci waxtu bi ñu cërale won lu ci dess bare tul dañuy ñew ci tabaski gi rek gis na ministre bi def na ay tournée ñew na Touba ne xar dina yomb mom japp na ne sax xaru 80000 la wara jënd no jangaté tournée yi nga xamné def nako surtout ci darali sa ñepp xamna ne tabaski gi moyen une semaine la xaru 80000 mom bu ne mom la jënd dañ koy defal rek ndax ñun ñi sax xana li ñi woyé di woyé dañ li ñi ñak dañ jema wessu xaru 80000 dañ koy gëmlo rek mais xar pour man mu nda yomb nit ñi dañuy wax rek parce que du ministre bi moy wax Amine Ndiaye mi jëndon ay xaram yéew ko di leen jox ripass ak ngogn ak nangam bañ toll fiñ toll mu xam lam ci def mu naan leen li ngeen jaay dedet fi mom xaru 1 million amna 700000 nangam jëm suuf ba jëm kaw lu ne amna fi problème bi moy nañ ubi frontière yi dem ci bitim rew jël ay xar indi ko ci rew mi wala ñu nangu xar yi dugg ci rew mi lool moy tax xar yi yomb parce que nit ñi yow ci fekkene xar yi ñu bëgg yi na ci réew mi rek la nit ñi wara tabaské waxuma la xar dina cher mais non seulement day manki
Moustapha ndax jarul ñun ñu wut suñu xari bopp am nañ all bu doy am nañ toli doy yalla ma sha Allah mi ñuy may nawet ndax jarul Sénégal ñi produire suñu xari bopp yi doy wa fan lañu produire sa xam xaram bopp parce que man Moustapha jax day xaram day yarum xaram wala mu yar ñaari xaram bëgg tabaské ben bu tabaské jubé mu ray ko jëndi soble ak pomme de rek diw waaji silla wala waaji ture jaar fa sa niko tongañ sa ci dem jaay ko c'est que problème bi moy réew mi dafa amul karangi amul sécurité ba kenn ku ne mëna yar sa xaram bopp bu tabaské joté nga tabaské ko nañ yokku karangi réew mi ci biir kër yi ci gox goxadi ba kenn ku ne mana yar sam xar bu tabaski jotté da ngay dugg sa gette defar tabaski bu tuddu jotté da ngay genné xewu lenen nañ fexé def lool moy bay dundé moy lepp lool moy avancer am rew mais buñ fek démé ba tabaski nga xamné Sénégal nit ñi tabaski danaka men rew tabaski wuko ba paré ñuy dem bi jéggaani ay xar sa bu dir que ñun sun engagement politique ak sun volonté ñi ñu jitu dess na depuis 60 ba légui señ bi ñuy jéggaani ay xar lool jaduwul ay ci Moustapha dafa melé légui rek biñ togué ci plateau bi rek jot nañ ben information ci garage Dakar ñaari boy yu doon xex ba kenn ki ray bopam lan ngay jangate ray gi nga xamne commencé na am bir Touba fane rek man ko don wax yakarna Senegal legui duñ tok 3 jours duñ deggu ray nañ nit tay ñu xol lu doon la dekk bu sel bi di Touba ñu naan ay nit ñi ngi fi rayante lo jangate lool manam lool damay jëwaat ci kaw tuti ndax gis nga am rew buñ la ko dekké da nga wara xamne politique moy genn walu diine moy sallallahu alayhi wasallam lim def ci politique la ko taxawale moy nit ñi am jamm moy sécurité buñ bëggee faju am ay yoon yu bax buñ bëggee dem ak yeneen maam seen lepp jappandi lool nak la ci jitu moy karange sécurité parce que nit ki muntu teud nelaw te amul sécurité nit ki muntu tej kërëm baye njabaram te amul sécurité yow sax dom sax bu la woné ginaaw dem jangi sa fit day jog ba kërëm muy delsi benen bi moy sun dëkk bi sareet yi yag na diko wax ndax da nga gis xalé bu amul 18 ans 15 ans 14 ans yor ab sareet diko dawal koku nga xamné li ne ci bayima bi moy nekk ci mom da ngay gis ne ñom benen éducation lañ yor lolu luñ wara lu commune bi wara jël ay mesure la ñuy xol ñi yor sareet yi ba xam ils sont majeurs wala det manam ay nit ñu majeurs lañ ay nit ñu am responsabilité lañ wala det waxuma la rayante gi ak yor sareet bi mais dafa am sax yeneen ak ne ci biir parce que dem na ba gis ay arrêt yu melne amna garage d'arou musi deg na ko tamit fu melne allié ñu tudde len buntu pikine moy lan fu dekk bu tulne Touba ñu am ay ruxu yo xam dañ koy tudde buntu pikine ndax lan lañ fay jaay ak lañ fay def te lolu ñi jité dekk bi ñi ngi koy sét xam lolu nañ ci jog parce que ay ñaawteef la yo xam lu ne man na fi am da ngay gis legui lu mussa am Touba day am Touba legui da ngay dox ñu keuf sa téléphone wala ñu nangu sa xaaliss ak agression difi am di xex bay rayen difi am barki dem mo ndjay amna allié gi tay mu amaat ni ci dekk bi ni lolu duñ def du diko ñaawlu di wax ne sun kilifa yi nañ ci jog wax ci parce que nak dekk bi nak amna fo xamne rom nako parce que nak moy deuxième ville du Sénégal dañu wara gëna yok karangi gi ñi fi nekk ci karangi tamit gëna veyé ci dekk bi sun kilifa tamit gëna bayyi xel dekk bi parce que nak dañu bayyi sunu dekk imam ñew fi am nañ ay soufi imam nak waaw dañu bayyi dekk bi ñew fi ndax bëgg jamm bëgg raw kon nañ gëna soñ ñi nga xamni ñoy sunu autorité yi ñu gëna yok karangi gi aussi parents yi ñu gëna yar xalé aussi lu am solo la ay ci Moustapha waxtu wi ñu cërele woon li ci dess mën na la jexna tak duggu nañ ci jexantal waxtu wi ñaari conseil lay doon rek muy docteur Abdoulaye Niang di président Macky Sall ñom ñaar bo me ñaari conseil lo leen jox kan la ci kan ngay ñëk waw Macky Sall bu mako jox conseil dama nan ko 3e mandat nako tek né de côté parce que mbir la mo xamné day yéfit na xam nga 3 mars jaar na fi ay fukki bakkan ak nangam wad ci lolu te dara warul ko lolu signal bu fort bimu joxe bi jëm ci 3e mandat ndax 3e mandat la war réew mi non day def 3e day def tournée économique tournée politique la ko tudde waxnako sank waye moy indi 3e vague 3e vague ba bobu non ngay deg nonou ay nit ngi ci fatou ken yeguko te dañuy japp ne kon ci 3e mandat bi rek lañ koy dugalat ndax 3e mandat mo waral tournée bobu legui buñ démé 3e mandat gem naani aussi leneen lu bari dina xew kon man suma wadon moma awoyam rafet bu bëgg awoyam rafet na bayyi 3e mandat inshallah buñ agge 2024 ñu jox keneen mu nekk sen candidat jakarlok ñeneen ñim fi fekk docteur Abdoulaye Niang docteur Abdoulaye Niang buma amé conseil buma koy jox moy d'ailleurs jambar la mi ngi gor gorlu buma amé conseil buma koy jox moy mu gëna gor gorlu rek ta xamné mbir mi yombul volonté politique amna ko ba paré sax mais nak yombul parce que nit ko xamné so baye su fekké né mom soxla bopam kessé ko taxawna jog ndax nit ko xamné bi ngay dogg ci politique né ko né dang ciy dugg ndax alal wala auto boy war wala ay jongama yoy tak mais dang ciy dugg ngir nit ñi am jamm koku li ngoy wax du bari parce que dafa baye lu bari dugg ci politique waaw
ko ding koy wax rek mu gëna gor gorlu gëna bay waram ci terrain bi parce que lim fim jëm yombul ay ciow ñi ngi lay sant bu baax diko gëreum tay ci wuy ci gi nga xamne wuy ci nañu ko suñu plateau entretien tay Sénégal wëp ndax yaakar na suñu nit la ku yag ak ñun la yaakar na suñu ndaw wala suñu débuté mëna ci netale lu bari waye yalla baxna Moustapha kon ñi ngi lay sant bu baax di la gëreum di la jaajeufal ci wuy ci gi ngi wuy ci jere jef ma ngi sant internet yëp ma sha Allah son ami jaay di sant ñi nga xamne ñoo waaw di sant ah ñaari fallo wër ma sha Allah di sant ñi nga xamne ñoo réaliser émission bi yëp di sant aussi tamit ñi nga xamne ñi ngi suivre di ñaan yalla sama cadeau fekk leen ci jamm di wax ne tamit lepp lo xamne jup na ci ñu xamne loolu suñu borom la lu ci dëngi tamit ñu xamne matu dooma dama la jere ngeen jef ay ciow mi ngi non ñi ngi santane Moustapha bu baax di sant mbokk en doxno di nga xamne bi émission bi commencé ba tay ñi ngi koy suivre ñi ngi leen di sant di leen gëreum di sant sama ñaari fall yi nga xamne ñoo japp ci émission ba mu yañ ji bu image rafeté yañ ji montage bi rafet ñom la ñi ngi leen di sant di leen gëreum ba bané yo inshallah rabbi jere ngeen jef.